bisimilah barke borom Touba barke màggal gi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daayira Masaalikul Jinaan Touba Daara Jolof ñoo ngi leen di nuyu leen ziar leen jox seen wàccuwaay kenn ku ne di leen ndokkeel itam ci at mu bees mi ñu dugg di atum 1442 ci atum jullit mi di ñaan yàlla suñu boroom defal ñu ci tawféex defal ñu ci xéewal defal ñu ci naataange defal ñu ci sutura àdduna ak àllaaxira barke borom Touba. naka noonu tamit ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ak njaboot ak Serigne Touba gi yëpp di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall mu yàgg fi lool te wér ak njaboot ak Mame Sera Fall gi yëpp di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom yàggal leen fi te wéral leen di sant bu baax a baax tamit waa daara ji rawatina waa commission culturelle ak waa commission communication ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd di def jëmale ko ci waajtaayu màggal gi tey nekk suñu premier numéro kon ñoo ngi ñaan ci kàttanuk sëriñ bi akuk baaxam suñu borom defal ñu tawféex ba liñ ci séntu lépp ñu am ci lu ko suñu njort di wax na yi tamit ñu ngi koy ànd ak ay mbokki taalibe yoo xamante ni amaana bokkuñu ci daara ji waaye ay mbokki taalibe leen yu am yéene teewloo waxtaan wi ñenn ñi ñu xamante ak ñoom ci Facebook bi ñenn ji ay mbokki taalibe kon ñooñu tamit ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen dalal. boo ko defee thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaane te commission culturelle daara ji tànn ko muy de l'origine du mouridisme à l'engagement du Cheikh pour l'exil. ci gàttal rek mooy cosaanul yoonu murit dalee ko ci Mbàkke Kajoor ba engagement bi nga xamante ni maanaam sëriñ bi jël na ko pour dem ci tukki bi kon loolu lañ fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi kon ñu mën cee dégg ne kon dinañ indi état bu Mbàkke Kajoor indi état bu Mbàkke Bawal Daaru Salaam ba Touba kon loolu lañ fas yéene waxtaane waaye lu jiitu loolu tamit dinañ def benn rappel historique ci sëriñ bi ci tënk fi mu juddoo fi muy jàngee fi mu jaar yooyu yëpp laataa ñuy ñëw ci thème bi kon noonu lañ fas yéene indee waxtaan bi. kon bu ko defee rek li nga xamante ni moo jëm ci rappel historique bi lu jëm ci wàllu sëriñ bi dañu koy tënk rek ci nu mu gën a gàtte dañuy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ganee jamono ci atum 1270 ci gàddaay gi loolu nag mi ngi war a tombeek 1853 ci atum français sëriñ bi itam mi ngi ganee Mbàkke Bawal ci kër ay waajuram ku demee ne sëñ Mor Anta Sali ak soxna Mariama Buso Jaaratullahi wax na ne itam sëriñ bi bi muy ganee jamono waajuram wu jigéen soxna Jaaratullahi moo ko yoroon ba mat a dem jàngi kon ñu xam ne kon sëriñ bi waajuram wu jigéen Mariama Buso moom moo ko yar ba mat a dem école jàngi alxuraan wax na ni itam moom sëriñ bi ci wàllu aw askan mi ngi askanoo ci ay tukkulóor moom kon ci askanu tukkulóor la bokk ay waajuram ñoo ngi bàyyeekoo Fuuta daal di dem Jolof loolu nag siiw na lool ne ñoom kat ci waa gànnaar ci lañ bokk ndax ay maamam gànnaar lañ jóge woon dem Fuuta booy xool sax seeni doom bàyyi tax ci
ay naar lañ bokk, naar yooyu ñuy wax moo di Nalla di giirug Chérif. kon si sëriñ bi ci wàllu askan mën nañoo wax ne moom Chérif la. wax jii ma wax nag li nga xam te ne moom moo koy dëgëral moo di sëriñ Muxtaar Bintaloo nettali na ne dégg na ci sëriñ bi luy dëgëral maanaam lii ma wax léegi. la sëñ Muxtaar Binta wax, sëñ Muxtaar Bintaloo dafa wax ne mu ne bis nekk na ci sëriñ bi ñuy waxtaan ba tudd ab giir ci naar yi ñu leen di askanaloo maanaam ci ay sërif. sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ni ñooñu suñuy mbokk lañu. kon nga xam ne kon sëriñ bi moom tamit dëggal na ni moom ci giirug sërif la bokk. ba tey tamit mën nañoo wax ne moom sëriñ bi waajuram wu jigéen soxna Jaaratullaahi Mariama Buso moo ngi nekk doomi Muhammad, moom Ahmad, moom Alioune Busoobe. ñii itam seenug sërif lu wér la. kon boo xoolee ci wàllu waajuram wu góor ak ci wàllu waajuram wu jigéen yépp da ngay xam ne sëriñ bi sërif la ci fànn gu ne. bi nga xamee ni nag maamam jooj yoroon ko di ko jàngal alxuraan ñu gën koo xam ci sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe làqu na, mu daal di dellu nag si waajuram wu góor maanaam sëñ Mor Anta Sali. fa la nekk ba mokkal alxuraan. booba nag sëñ Mor Anta ma nga Saalum Poroxaan. kon ci wàllu njàngam loolu lañ ci war a wax ci wàllu njàngum alxuraanam. léegi nag mu des njàngum xam-xam, ci la daal di sooboo nag wutili njàngum xam-xam. léegi nag ñu ñëw ci wàllum njàngam. bi nga xamee ni maanaam sëriñ bi toll na ci war a jàngi, maanaam war naa dem daara jàngi alxuraan, dañuy wax ne waajuram da koo jébbal nijaayam bi tudd Ahmadou Bousso. kon nga xam ne kon sëriñ bi nijaayam moo ko dalal alxuraan, nijaayam ju ñuy wax Ahmadou Bousso. mu tàmbali koo jàngal ba mu màgg, tàmbalee yeewu, ci la ko nijaayam jooju daal koy jëlee jébbal ko jeneen nijaayam ju ñuy wax sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo xam ci Tafsir Mbàkke Ndumbe. kon maam la ci sëriñ bi. ba tey tamit mën nañoo wax ne jàngee na ci sëriñ Sàmba Tukulóor Ka, doomu bàjjenu baayam la. sëriñ bi jàngee na fa. ginnaaw bi nag la soog a dellu sa baayam maanaam ci sëñ Mor Anta. fekk booba sëñ Mor Anta Sali mi ngi Pataar nag benn dëkk bu ndaw la bu nekk sa wetu kër Amadou Yàlla. kër Amadou Yàlla nag fa la Lat Joor dëkkoon ca jooju jamono. wax nañ ni sax ne mujj na li ëpp ci dongoy sëriñ Mor Anta Sali yi dañoo féete ak sëriñ bi, doyloo ko lool itam. waajuram itam di sëñ Mor Anta Sali bàyyi leen ak moom. gannaaw bi nag ci la sëriñ bi daal di nag ñëw toog ci wetu baayam ci daara ji. ndax kenn ku ne xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngalekat bu mag la woon, daara ju mag la yoroon. bi nga xam ne nag sëriñ bi jàngi ne ba ñëw nag dafa ñëwaat ci wetu baayam nekk ci daara ji di jàngale. wax na nit ñi sax bi nga xamante ni maanaam sëriñ Mor Anta Sali mi nga xamante ni mooy baayam xam na ci sëriñ bi maanaam ak raw ak ko cawarte ak laabiir gi nga xam ne moo ngi ci moom, sa la ko daal di dénk nag mbirum jàngale mi. mu daal di jël lépp loo xamante ne am njàngale ci daara ji mu daal ko koy dénk. léegi nag bi nga xamee ni Lat Joor toxoona kër Amadou Yàlla
dem sugeer ca Kajoor dafa yóbbaale sëriñ Mor Anta ndax Lat Joor ak Maam Mor Anta Sali ay xarit lañ woon. Maam Mor Anta Sali nekkoon ab sëriñam, Lat Joor di ko daaka laaj lu jëm ci wàllu diineem ba tax na dadaa bëgg di dëkk ak sëñ Mor Anta Sali waaye moom sëñ Mor Anta Sali dadaa bañ. day def fu Lat Joor dëkk rek da koy dëkkal ca wet ga ngir bu ko bëggee gis maanaam gise ba du am benn coono. moo tax nag bi nga xamante ne moom Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla dem sugeer ca Kajoor dafa yóbbaale sëriñ Mor Anta Sali sancal ko ca wet ga dëkk bu tudd Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu sax fa la sëriñ Mor Anta làqoo ban yóbbu ko deqale. Mbàkke Kajoor googu tamit fa la sëriñ bi sosee yoon wi yoonu murit. Maam Mor Anta Sali sax na Mbàkke Kajoor ñaari at, maanaam nekk na Mbàkke Kajoor ñaari at dooda wuy ji suñu boroom. nee nañu nag loolu mi ngi toll ci weeru muharram di weeru tamxarit war a yemoog atum 1300 ci gàddaay gi. bu ko defee nag ñu daal di ñëw ci état bu Mbàkke Kajoor gi nga xamante ni fa la yoonu murid sosoo. Mbàkke Kajoor gi nga xamante ni fa la sëriñ bi nekkoon ak waajuram sëñ Mor Anta Sali nekkoon ci daara ja di jàngale ba li fa sëñ Mor jógee sëriñ bi continuer yor daara ji. kon Mbàkke Kajoor googu moom la ñuy dikk ak mbokk taalibe yi. ñoo ngi nettali sax ne Sëriñ Tuubaa xaadalaaw maxtaaralaaw wax na ni bi nga xamee ni sëriñ Mor Anta moo ngi toll ci sukuraat moom sëriñ bi toog na maanaam ca wetam daa dafay wàcce kaamilu alxuraan. Maam Mor Anta Sali daa di làqu bisub altine du guddik talaata ñu daal di koy denc ci dëkk boobu ñuy wax Déqale. bi nga xamee ne itam mboolem dëkk bi daje nañu ñu war a jullee nag sëriñ Mor Anta Sali ci njiital sëriñ Tayba Mouhamadou Ndoumbé Massila mi nga xamante ni ko rek moom moo jiite julli gi, moom moo julle sëriñ Mor Anta Sali. wax nañu ne bi ñu noppee ci julli gi ak denc gi sëriñ Mouhamadou Ndoumbé Massila dafa digle ñu daldi dal na mbooloo mi nañu ànd ak dal te déglu. moom sëriñ Tayba daal di jug def xutba daal di waar nit ñi wax ay wax yu rafet. ba mu noppee nag ne ana sëriñ Bamba. bi nga xamee ni nag sëriñ Mor Anta di waajuru sëriñ bi wàcc na liggéey ban war koo jébbal boroomam di ko yóbbu Déqale, sëriñ bi dafa àndoon ca ña ko doon gunge, maanaam dafa àndoon ci denc bi di dox ay tànkam. boobu nag am na ñoo xam ne dañoo war ay fas waaye moom sëriñ bi tànkam la doon doxee di dem. wax na ni sax ne bari waa ne fu ko waay dabee, maanaam fu ko waay dabee bëgg koo jox fasam, sëriñ bi daal koy wax man di dox moo ma gënal. nga xam ne ñoom noonu lañu daa woowee sëriñ bi ca jamono jooju sëriñ Bamba. moom sëriñ Tayba daan ne ana sëriñ Bamba fekk sëriñ bi mi ngi ci catal mbooloo ma. sëriñ Tayba ne ko jegesil. sëriñ bi daa di xaw a jege bay dégganteeg moom di gisanteeg moom di ko mën a tontu ci lu dul muy yëkkati kàddoom daa di yam foofa ngir bañ a jéggi nit ñi. sëriñ Tayba daa di waxaat sëriñ bi
ne ko jegesil. Sëriñ Tuubaa daal koy wax ne ko maa ngi lay dégg. Sëriñ Tayba ne ko waaye lan la ko sëriñ bi tontu moom sëriñ Tayba. Sëriñ bi da koo tontu ne ko li nga xamante ni moo aju si jaale gi maa ngi la ciy sant di si ñaanal yool, waaye nag mbiru seetu ay buuru àdduna duma ko def mukk, ndax xemmuma seen àdduna ji te soxlawuma seen tedd nga ci yàlla kese laa koy sàkkoo moom muy buuru buur yi. mbooloo mi nag daal di jaaxle, maanaam ñettey ñu baax di waay xelu wax ji daf leen a yéem, ndax dëggu gi nga xamante ni maanaam wax ji dëggu na ko jóge ci seen doom ji nga xam ne ndaw la, raw leen te dootuñ ko dab mukk te duñ ci man dara itam. Sëriñ Tayba daal di koy jaale ne ko man dama doon sàkku nu ànd ak mbooloo mii ngir nu seeti Lat Joor, jaale ko sa waajur sëriñ Mor Anta Sali, ndax kat xaritam la woon, doonoon ab soppeem, doonoon ab sëriñam. bu ko defee ñu mën a waxtaan ak moom Lat Joor ci yow ngir mu teg la fa mu tegoon sa baay, su ko defee doo gis ci loolu lu dul aw yiw ak tedd nga. lii daal mooy sama xalaat. yow nag Cheikh Ahmadou Bamba xaw ma lan moo ci sa xalaat. waaye lan la ko sëriñ bi tontu. ña des sa mbooloo mi itam jàpp ne sëriñ bi kat dafa desedi, maanaam dafa wérut, ndax kat yenn tedd nga yi yenn teraanga yi naka lañu la koy waxee nga di ko gàntal. ci biir loolu nag ci la sëriñ bi bind ñaari xasida ngir tontu gaa yooyee. xasida gu njëkk gi mi ngi ko tëggee xaalu safihun lil sarfi anhum bashari. nee na dama dof ngir wëlbati gi ma wëlbati sama gis wadis leen. geneen xasida gi tamit mu tënkee ko xaaloo li yarkan li abwaabi li salaatini. neneen kat man kon nga xam ne kon ñaari xasida yooyu la sëriñ bi tënk daal ci tontu gaa yooyee. bi sëriñ bi waxee loolu nag daal dafay bàyyi mbooloo mi, ñii di werante, ñii bëgg a toog, ñii bëgg a dem. ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a toog di tee seeni mbokk ngir ñu toog, waaye ñi nga xamante ne maanaam dañoo bëgg a dem ñuy xiirtal seeni mbokk ngir ñu demaale. waaye ci biir loolu lépp moom sëriñ bi moo ngi toog rek di leen seetaan. ba nee nañ koroog li ëpp ci mbooloo mi dañoo mujj dem, lu des lu néew moo desoon ci mbooloo mi daal di toog jaayanteeg sëriñ bi. ci la sëriñ bi nag daal di tàmbalee nag liggéeyam boobu nga xam ne moo ngi ko doon def, mooy tarbiya ak tarxiya bi nga xamante ni doon liggéey boo xam ne dafa ràppoon lool, moom mu ñëw yeesalaat ko. tarbiya nit ki nag mooy defar ko ba mboolem jikko yu bon yi génn ci moom, nga def ci moom mboolem jikko yi suñu borom gërëm. tarxee nag mooy nga yéegale ko ba mu yegg suñu borom. kon yoon woowu di yoonu tasawuf ci la sëriñ bi soobu woon ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo àndoon ak ñoom ca Mbàkke Kajoor. bi nga xamee ni nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko loolu, léegi sëriñ bi daana def bu ñëwee ci taalibe yi leen wax de jàng de am na solo, maanaam jàng xam-xam xeetu fànn xam-xam yi am na solo lool, waaye fexe ba suñu boroom de buy bind sa àlluwaam joojee di lawxul mahfuz, maanaam ngay dégg nay xalima di kiijee, loolu moo ëpp solo. fekk na boobu mi ngi leen di junju ba bis mu daal di dajale daara ji yépp. loolu nag mi ngi nekk
ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor yi ci weeru koor ci atum 1300 jàpp 1301 nga xam ne ci la yoonu murid sosu ci la sëriñ bi waxee nag képp koo xamante nii ñàngam kase moo la fi indi man ngaa yeeweeku ki nga xamante ni nag li ma nekk maanaam ci lii ma sóobu ci nga bëgg a nekk man ngaa des ba mu waxee loolu nag daal di jóg bàyyi fa mbooloo mi bi nga xamee ni maanaam sëriñ bi sëriñ Mor Anta Sali làqu na sëriñ bi dafa des Mbàkke Kajoor nekk sa daara ja di jàng ak jàngale ba bis bi nga xamante ni moom ci boppam moo ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne ko na nga yar sa taalibe yi ci himma maanaam ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kase loolu nag mooy woote bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko woote la woon loolu mu waxe ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat na nga yar sa taalibe yi ci yitte te ba leen a yar ci njàngam kase ginnaaw bi nag sëriñ bi sax na fa ab diir daa dafay jóge daal di dem Mbàkke Bawal kon boo ko defee ñu daal di ñëw ci état bu Mbàkke Bawal bi nga xamee ne itam sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor dafa ñëw dëkk bii di Mbàkke Bawal di dëkk boo xamante ni ay maamam ñoo ko sancoon nekkoon fa di dëkk boo xamante ni tamit moom sëriñ bi fa la gënee jamono kon dëkk boobee la sëriñ bi daal di ñëw nag ba mu jugee Mbàkke Kajoor waaye ne wax na ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawal maanaam mujj gi Mbàkke Bawal dafa mel na yoonu marché ndax taalibe yi dañ ko doon dikkalee fu ne di ko ci fekk diggante Saalum Jolof Njaambur fu ne la daal nit ñi di jóge di fa fekk ci sëriñ bi ñii di ko ziyaare si ñii di ko indil seen addiye di ko jox ñii tamit bëgg a des ak moom bi nga xamante ne nag maanaam sëriñ bi ñëw na Mbàkke Bawol nekk fa mbokk yi gis ci moom xel mu kawe ak diine gu mat sëkk ak mbaax goo xamante ni amul fu mu yam mu am ak jublu maanaam ci àdduna jublu ko jublu goo xamante ni kenn mësu koo gis nit ñi itam wutal si ko ban gisee loolu nag ci leen ko tàmbalee nag di iñaan di ko iñaane tàmbalee di jëmale ay lor ci moom da wax na sax mujj gi daan na julleendoo ak ñoom lor yi maanaam mujj bëri lool ba mujj gi sëriñ bi beru mujj gi sax murid dem nañ ba wax ne kat maanaam sëriñ bi kenn dootu ko jiite kenn dootu dox ci diggante ak moom ba mu commencé faa indi ay coowaloo ci diggante moom ak i waa Mbàkke yi bu ko defee nag ñu daal di ñëw ci état bu Touba bi waaye état bu Touba bi li ñu si gën a yitteel muy engagement bi nga xamante ni sëriñ bi engagé wu na ko dem ci tukki bi xëy na loolu moo ñu si gën a yitteel engagement bi nag mi ngi ko defee ci Daaru Xuddoos ci jàkkeem jooju ñuy wax bayti gannaaw bi nga xamante ni gisante naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaayanteeg moom jaayante yooye kon ci étape boobu la ñuy ñëw
waaye nag sëriñ bi yàggut Daaru Salaam ndax bi mu nekkee Daaru Salaam ni ba Cheikh Mouhamadou Moustapha gane jamono ak Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne ñoom Daaru Salaam lañ gane jamono diggante boobu tamit sëriñ bi mi ngi wër suuf si Touba nga xam ne ñoom ba ñuy gane jamono sax mu fekk ko fa boobu mi ngi wër ci suuf si Touba ci noonu nag la daal di demee Touba ci dëkkam bu tedd boobu ci foofu ñuy wax Daaru Xuddoos kon ñu daal di ñëw nag ci état bu Daaru Xuddoos ci engagement sëriñ bi ni nga xam ne noonu la engagé woo dem ci tukki bi nit ñi bëri lee lor yi ak sonal gi ca Mbàkke Bawal ci la sëriñ bi nag daal di sancee dëkkam bii di Daaru Salaam ci njëlbeenu atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent muy 1304 kon ci atum 1304 ci la sëriñ bi sancee Daaru Salaam di dëkkam boobee ci la jógee Mbàkke Bawol nag daa dem Daaru Salaam bi nga xamee ni nag sëriñ bi ñëw na Tuubaa sanc ko sanc fa dëkk tamit bu ñuy wax Daaru Xuddoos comme ni ma ko waxee dafa nekk ab diir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa ba mu ko fekkee ci lu dut ak feeñu waaye jëxërën la ànd ak waa ahlul badri ba yonent bi ànd ak ñooñee sëriñ bi daf leen a gis dal leen xemmem lool daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man ci kuréel gii laa bëgg a bokk muy waa ahlul badri yonent bi xamal na ko kat ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na mënatut a nekk ndax ñii kat dañoo jaayante woon seen deret ngir lislaam te nekkutoon ci jamono joojee ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag proposé lu ñuy wax garaatu xutbu zamaan xutbu zamaan mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax le pôle du temps ki nga xamante ni bu demee ba jamono yàqu nit ñi jaamutuñ suñu boroom topp àdduna ak alali àdduna topp seytaane ak bànneex ak bakkan wan ginnaaw suñu boroom day wàcc jëmm joo xamante ni mu jaddit lay doon koo xamante ni maanaam day yeesalaat diine ba mu leer jëlaat nit ñi teg leen ci kooku mooy mu jaddit kooku mooy xutbu zamaan garaat boobu nag la yonent sallallahu alayhi wasallam proposé Sëriñ Tuubaa te it waa ahlul badri yi nga gis fas yi nga xamante ni moom lañ daa war saa buñ daa xare fuurit yaa nga xamante ni mooy génnee ci gémma ni fas yooyee boo jëloon jëfi wàlliwu yépp nga jël benn fas boo xamante ni kenn sa waa ahlul badri daana ko war nga jël fuuriti gémmati fas yooyee teg ko ci balance maanaam fuuriti fas yooyee dina wat jëfi wàlliwu yépp kon nga xam ne kon waa ahlul badri seeni jëf réyoon na Sëñ Tuubaa nag ne maanaam ci kuréel googee la bëgg a bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ko loolu mënta nekk ndax jamono jo weesu na la ko doon may weesu na waaye sëriñ bi engagement am ak fitam wu rëy ak njàmbaaram tax rek ne ko man kat sama xemmemteef gépp mooy bokk ci waa ahlul badri moo tax sax booy xool ci biir wayi sëriñ bi moo ngi wax ne lil Mustafa nawaytu maayu jaddidu sunnatu xara wa inni ahmadu maanaam ñëw gu ma fi ñëw nekkul lu dul yee salaat maanaam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon am mu jaddit xalaat yoon wi defar ko ba mu leer dindi pàkk-pàkk yi dindi lépp jël jaam ñi ak teg leen ci ñu mën a dem seen borom
yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko nag ne ko xutbu zaman de mënoo koo doon te amoo 40 ans fekk boobu sëriñ bi 40 ans yi manqué na 3 mois amoon na mi nga amoon 39 ans 9 mois mu manqué 3 mois yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mën nañ la kaa talañal maanaam anticiper la ko yàlla jox la garaat bi. moo tax sëriñ Moussa Ka di wax ne yan ban yanoon wàlliwu ya ak labdaar ya ak xutbu ya te attanuñu ko moo ko yanu raw gaaya. kon te bokk na ci maanaam natt yi nga xamante maanaam sëriñ bi jaayante woon na ko ak yonent sallallahu alayhi wasallam dana ko doo lekk ba suur doo naan ba màndi doo nelaw ba yandoor doo dox di gersu doo xasanu doo wokkatu. xam ngeen ni mbokki taalibe loolu yombut waaye nag ne ko tamit dinañ la génne sa njaboot dinañ la tumurankeloo dinañ la yóbbu fu sori dinañ la booleeg say noon. loolu lépp mbokki taalibe yi ci natt yi la woon sëriñ bi ne ko bismillah attan naa ko. ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ko lu ci gën a yéeme grade bi nga xamante ni moom la lay waay jox muy grade xutbu zaman maa ngi lay xamal lenn de mboolem ku fi mos a jaar ci nitu yàlla yi ci wàlliw yi laaj nga grade bi waaye buñ la waxee natt ya koy maye rek yow da nga cay daal di tayal ba doo ci mujj far sóobu. am na nag ñoo xamante ni seenu fit ak seenu njàmboor taxoon nañu sóobu garaat bi waaye ñii dañ ko yëkkati ba seeni óom attanuñ ko ñu teg ñii yëkkati ko ba seenu dënn attanuñ ko ñu teg. moo tax sëñ Moussa Ka di wax sa way wa ne maanaam natt yoon wàlliwu ya ak xutbe ak lak daare te attanuñ ko moo ko yanu raw gaaya. ci noonu nag la sëriñ bi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene yanu yan bi daal di dërmbal nag yoonu géej gi muy exil bi. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo xamal ne dëkk bii di Touba dëkk bu ñu wattu la dëkk bu ñu sàmm la dëkk bu ñu aar la ba dara lu lay lor delloo fi fekk. kon faaw nga génn Touba ngir mën a tàmbali liggéey bi. ci biir loolu itam sa waajur wii di sa nijaay Serigne Mbusoobe suñ boroom rus na ko rus goo xamante nii du nekk ci kaw suuf mukk muy jël ay naqar ak i tiis di la ko teg moom ci faaw mu génn àdduna. moo tax koroog bi moo tax ci biir loolu nag ci biir jaayante googu nag ci la sëriñ bi tànnee barab bi di Mbàkke Baari Jolof di barab boo xamante ni ay maamam ñoo ko sancoon di maam Maaram Mbàkke nekk ci Jolof diggante Daara Jolof ak Touba. Mbàkke Baari ak Daara nekk fukki kilomètre nga xam ne boo jigee Touba di ñëw Mbàkke Baari na ngay romb Ndindi romb Kàddu Ballooji romb Darma romb Touba Bustaan romb Welumbel romb Mbàkke Jolof romb Xataali romb Sagata romb Kër Demba Ñaani daal di ñëw Mbàkke Baari Jolof. kon sëriñ bi dëkk boobee la tànn ngir waajale fa jëm ci tukki bi. kon bu ko defee mbokk taalibe yi ñoo ngi taxawlu fii waxtaan wi insha allah ba beneen àjjuma ak beneen mbokk taalibe jërë ngeen jëf. assalaamu alaykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.